axiru zaman umpatul kenn mbooloom tegtal bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon tegtal boobu feeñ na ci borom xam-xam yi la mu waxoon ci ñoom nga xam ne bu ñu gisee dëgg mu ni war ko wax dañuy xool ndax dëgg ba seen intérêt bu ñu ko waxee dana yàqu walla bu dee intérêt ba day yàqu ñu noppi mu ni nga gis ñuy jàng ñoo xam ni ñi ngi leen doon xaar ci génne kàllaama yu rafet ni ko Seydi Mouhamadul Bachir Diouf mii di defee génne kàllaama yu rafet ci làmmiñ mais nee na dañuy jàng alxuraan waaye bu ñu waxee seen wax yëpp xaste ak saaga la su booba nopp ya leen di déglu mi ngi mel ni nit ku tiim médd di lekk médd nopp ya leen di déglu ñu yokk ca nopp ya lëndëm moo tax wax ju ñaaw kenn du ko déglu xamuloo ni wax ju ñaaw bul defe ni day romb nii rek dem bul defe ni day romb nii dem man bi fii waa jooju waxee Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani la ko wax ñu bari bind ma ni tontu ko dama ne leen man bëgguma déglu wax ju ñaaw waaye ma dem ba ni duma ko déglu ma ni su ma ko dégluwul it duma xam lu mu wax waaw keroog li ma koy déglu yëpp maa ngi jàng salaatul fatiha benn par benn waaw ba waxam njëbi pare pour mën ko tontu moo tax nag nga gis ku bàyyi zikram toog yore wax yu ñaaw di déglu ba faf nuróo ko doon wax yu ñaaw yi c'est parce que moo yàq xol ni ngay dégloo waxu lumière muy def ci sa xol sawarte ci jaamu yàlla di def sa xol sopp Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani noonu la wax yu ñaaw di la tàyyelloo ci jaamu yàlla di la weddiloo mag ñi di la weddiloo Cheikh Tijaani di la dugal ci musiba te léegi réew mi baat bu nit wax lu ñaaw la koy tëj baat bu nit tudd daaneele ko ak lu ñaaw kon nga xam ni problème am na kon kenn ku nekk war na xool source ba mu nekk mu dellu wàcc te source bi mooy lumière ku yore lumière nag mooy ki mën a leeral xolu nit ñi leeral seen rox te am nañu sens bu tolloog salaatul fatiha ñëw pour dimbalee nu lool